ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp di nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal njabootam di nuyu personnel bi nga xam ñoo bokk ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp ñu ngi ñaan yàlla dolli jàmm si réew mi. tey dañu ñëw si mbir moo xamante ni defe naa ne ñi si mucc mën naa ne bariwul ñi si rëcc bariwul ñi koy jàmbat bari nañ te ñi ko réere mbir aussi ñu néew lañ muy allergie la réaction allergique nag dafa ne loo xamante ni dafa naqare même définir ndax bari ñu koy tudd sax te xamuñu lan mooy allergie ndax ay symptômes yu dajale ay mandarga yu dajale si nit yu dajaloo si nit di gêner parfois allergie nag li koy sabab booy dafa am loo xamante ni yaram bi da ko dul supporter réaction allergie da ko supporter te substance boobu muy élément boobu nga xam ne yàlla sa yaram da ko supporter mi ngi si fi nga dëkk sa dëkkuwaay muy environnement bi kon saa yoo dajeeg moom rek dafay indi benn réaction bu ñu indi réaction bi nag mën na feeñ ci sa deru yaram ñu ni man dama am allergie ci sama yaram mën na feeñ ci say bët am na xam ne bu ñu leen laal yu kii rek sa xar wala dara rek nga ñu seen bi commencé jooy wala di xasan ak yooyu wala ñu allergie ko seen biir am ñaan xeetu lekk yi bu ñu ko lekkee yenn xeetu lekk yi rek da ngay gis ñu commencé am ay jafe-jafe wala si xeet yi ñuy nooy am ñoo xam bu ñu nooyee yenn xeet yi da ngay gis ñu commencé fat deetu fewu kon loolu la ñuy wax réaction allergique mu bari nag yoo xamante ni xëy na gêné na dinañ gêné nit ki mais amul gravité à moins mu àgg si la phase anaphylactique dinañ ci ñëw léegi moom la ñuy jeexale am na ñoo xamante ni ay allergènes li ñuy wax allergène mu ne si nature la ñuy allergique saa ñu ko nooyee rek da ngay gis bu fekkee dañu amoon lu mel ni asthme wala dara da koy déclenché ñu kat yi dafa am asthme allergique dafa am ay yu ne si kii environnement yoo xam bu ko nooyee immédiatement mu commencé am problème am koo xamante ni dafa am yoo xam ne bu duggee si bëtam rek wala bu ku ngelaw li indi ba poussière bi boole ko mu laal ko rek da ngay gis bët yi commencé xasan di jooy ñu ni kii dafa am lu koy allergie lu mu allergie si bët yi am na ñoo xam ne léegi daf def ay réaction seen peau soit yi der bi génn ay taches yu xonk ngay wokk muy xonk wala muy xasan wala ngay moo ko def ay tërgëndal wala mu def léeg-léeg li ñuy wax ni eczéma muy kurébët sa yaram loolu nekk na ay allergie yu feeñ sa der am na ñoo xamante ne aussi dafa am yu ñu supporté yi bu ñu lekkee loo xam ne am na yenn xeetu produit yi am na bu ñu lekkee tey gerte ngay gis ñu commencé am problème seen yaram am na bu ñu naanee soow léegi rek mu commencé def ay heure seen yaram ak ay àgg am na bu ñu lekkee jën rek jën bu ñuul wala jën bu mën a doon sax mu def ay génne ay allergie seen yaram kon réaction d'allergie bari na mën see mu naqaree faj loolu tax parce que pour nga mën a faj nit ki foog nga xam lu mu allergie lu xamante yaram supporté lu mu allergie ñenn urticaire leen def am na ñoo xam ne bu ñu sangoo ba noppi rek dootuñu mën a tee am jàmm foog dañuy téye seen yaram nañ waxtu lu mat presque 10 à 20 minutes soog a dal moo tax toujours boo amee réaction yu mel noonu dafa baax nga jigee structure sanitaire ñu defal la li ñuy wax test d'allergie bu defee test bi nag dañ lay wax ne yow lii la sa yaram nangul moom ngay moytu loolu nga moytu boo ko moytoo jàmm am kon li am solo mooy nga xam lan la nit ki allergie léegi nga am ndoxum siti ñu ne allergie la fekk siti nga am lu am na nga koy faj mu dañ ne sa yaram génn ay heure di xasan dafa ay picc yu sew fekk siti la nga faj ko mu dañ ci saa si mën nga toog ay at dootu la dal siti nag du gaaw a dañ si nit à 100% mais mën na wàññi ko ba dootu la sonal dootu sonal nit ki loolu lu mat a xam nañu bàyyi si xel kon saa yu nit ki amee benn réaction boo xam ne amu ko woon rek nañu sóor ni loolu mën nekk allergie nag bu amee saa yoo xamee da nga allergique bu amee da nga xam loo ko dafa jógu sa yaram dugg un corps étranger sa système immunitaire dafay réagir fabriquer ay anticorps ndax yaram bi du toog noonu rek bu réagir créer anticorps biñ si gën a xam mooy les IgE anticorps yooyu su élément bi ñëwaatee ñoom ñooy xeex ak moom pour éliminer ko mais buy ñëw à répétition nag dana ba benn moment
xeex bi dafay intense dugg gi mu lay dugg ak réaction bi yaram bi réagir mooy indi loolu di feeñ sa yaram wala lu génn sa yaram kon loolu la ñuy wax réaction d'allergie kon yaram bi dafay jéem a réagir yu si bëri na garaawul mais li si xaw a garaaw mooy la réaction anaphylactique ndax mën na entraîner un choc anaphylactique te loolu c'est parfois fatal lu doy waar la moo tax soo amee allergie mu dem ba de def miir wala ngay fat wala ngay perdre connaissance wala sa kanam di gonfler wala say tuñ di gonfler kooku urgence médicale la war nga dem jege woon service sanitaire ñu xool réellement lan moo indi ñu teel ko freiner ndax boo ko deful mën naa indi jiyee kon am na allergie yoo xamante ni amul solo mais la réaction anaphylactique dañ koy sóoraale ndax mën na aller dem vers le choc anaphylactique te ça peut être parfois fatal ñu bàyyi si xel bu baax a baax ndax mën na dem ba nga am jafe-jafe pour nooyi jafe-jafe pour wann di perdre sa baat voix do booy wax ji dootul génnati yooyu boo amee rek damay dem vraiment urgence ñu seet la ba xam exactement ni ñu koy freiner su ñëwee si question yi ni ñu indi tey ku njëkki def ni moom daal buy saw dafay dagg-daggee ba noppi saw bi du nangoo jeex day saw mi dafa des bu tooyee tuuti safaat te dañ jug guddi gi lu mat juróomi yoon guddi gi léeg-léeg ñeent ba juróomi yoon ay atam nee na am na 50 ak lu teg muy laaj luy solution dañuy ragal nag puisque si ñi wax ni dafa ëmb ñaar une infection mën na si rax muy feebaru sëy mais prostate aussi mën na si rax surtout l'adénome de la prostate ndax prostate bu demee bay jël volume dana bari lu muy yebal guddi gi parce que bu fekkee jug bi saw bi muy saw guddi gi la koy gën a sonal na dem def benn échographie de la prostate ñu xool dayoo prostate buñ ko mënee freiner ñu teel ko freiner mais en attendant na wut limon saa yu xëyee le matin mu jël kaasu ndox dajal si ñetti doomu limon mu naan su ko def chaque fois bu xëyee bu ngoonee ba li mu tëdd mu defaat ko si kàttanu yàlla mën a oyofal le temps mu dem ñu xool prostate bu amee jafe-jafe aussi ñu jëm ko traité. kii nee na ñaareelu question bi liir bi muy nàmpal daal doom du nangoo dafay bañ nàmp daal du nangoo jël wenn lu yàgg da koy jël tuuti rek yàbbi ko kooku lii tegtal bi gaawul wutal laaj ak carotte boo amee carotte toll nii wut ñetti doomu laaj nga def kii jus boo ko ràppee def ko si tollu litre ndox pressé ko jël ndox boobu boole ko laaj bi pressé ko segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndékkee boo añee boo rek kooku day neexal meew day tax bu xale bi jëlatee wenn du ko nangoo bàyyi kon ñu bàyyi xel si ni yooyu ay solution ngi fi yu simple yoo xam ne boo ko jëlee yu naturel lay doon dana leen dimbali xale bu jëlee wenn dootu ko nangoo bàyyi ñu leen tàggu fi ñu jox rendez-vous seen émission jërëjëf